wolofal suba su nekk altine ba àjjuma ci juróom-ñetti waxtu ñu si ànd ak seen mbokk seen xarit Baye Mbacke Mbuub borom baatu wolofal bi Baye Mbacke Mbuub lu olof Njaay waxati. te àddina da di mbaam képp ku ko war te ko wàcc mu wàññitu la te ñaar ñoo fekk ñi daw di wër garab boo fekkul tàmbaliment ba munoo xam ko jiitu te mbaam moom géwël képp ku ko sàcc jaay ko ay loobe donte ñaari fan la mbaam ma feeñ it na nga séentu coow lu baree bari te nomba tànk képp kuñ ko tekkil am na kuñ ko takkaloon te fu waay toll di bàkku ak tëbaka dal ni toll woon na fa bu bàyyi nit it dana dem ba tollu fa. jërëjëf Baye Mbacke Mbuub jërë ngeen jëf yéen tamit ci teewlu bi ñu ngi leen di jox dox daje ba suba ak jàmm te beneen ni wolofal jërë ngeen jëf kon nag Soda Ndiaye ñu yend ak jàmm.